jërëjëf jërëjëf ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci Timis TV sur YouTube ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu dellusiwaat ci émission yi nga xamante ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen diiru weeru koor wi di waxtaanu koor ngeen ci faral di ànd ak Oustaz Ibrahima Tine tey jii ñu ñëwaat sof sunu kàddu fi nga xam ne fa lañ ko bàyyee woon muy njëriñ yi nga xamante ni koor am na ko mu njëriñ yu am solo yoo xam ne waxoon nañ ko waxoon ci ñetti yoo xamante ni ay maraaxil la bu njëkk bi xëy na ñu waxoon ni muy yare nit ki ci wàllu ruu tàggat nit ki mu ñu loo ko bu baax a baax ba yu bëri yoo xam ne mënu ko woon mu jéem koo sàmmante bu baax a baax ginnaaw bu boobu jàlle nag ñu dellusiwaat tey jii nii ci beneen waxtaan ngir indi leen beneen tomb bi nga xamante ni moom lañ waxoon ne dina tax njëriñ yi bokk na ci ni muy tàggate nit ki bu nit ki ci wàllu jëflanteem bu nit ki ci wàllu socialam bu nit ki ci wàllu dundiinam bu nit ki wàllu jaxasoog nit ki bu nit ki wala ànd ak nit ñi loolu ma mën koo mën a méngale ak ni nga xamante ni noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala doon waxee xam nga lislaam nag daa taamu lool bëgg lool li nga xamante ni mooy ab ànd ci wàllu lislaam defandoo waxandoo tegandoo yéegoo loolu da ngay gis ni sax ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi koy def dinañ wute kenn koo xamante ni daa beru lu kenn mën nag ñaar ko dàq yaakaar naa bu fekkente ne lislaam sonn na ci loolu boo wax ne al jamaatu rahma al ittihaadu quwa wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu yooyu yëpp lislaam dund ko junjuñu ko ngir ñu koy dund bu fekkente ne am na nag war nañu gën a bàyyi xel bu baax a baax ci dundin wu am solo woowu wu mel noonu nga xamante ni lislaam ci la ñuy woo nga xamante ni lépp lu sotti rek boo toppee ña ko def du kenn ñaar lay doon ñett lay doon ñeent lay doon mbooloo lay doon ñen ñi am xalaat yu rafet ñen ñi am man-man bu rafet ñen ñi am kattan ñen ñi am ñen ñi am gunge yooyu yëpp da ngay gis ne buñ ko dajalee boole ko mu doon benn day daal di am lu mu mën loolu mooy li nga xamante ne mooy lislaam bi nga xamee ne gis nañ ne weeru koor da ngay gis ne daa bennale jullit ñi ndax dañ koy séenoondoo woorandoo ko li ci ëpp xëy na donte am na benn yoo xamante ni ba tey mënaguñ leen a xëcc ñu fekk si ñen ñi waaye ci li ñu xam mooy dañ koy séenoondoo li ci ëpp itam séenoondoo ngir woorandoo loolu itam ne kii da ngay gis ne ci benn waxtu la ñuy woorandoo ci benn waxtu mooy ci wàllu xadd bi dañuy xaddandoo waxtu sàngam mooy waxtu xadd ñun ñëpp wax soo ñu jëm koo sàmmantee wata mu wax ne ta'widun ala wala boog ta'widun ala nisaami wal iltizam bil waxti wal ihtiram al mawaid day sàmmante nit ki waxtu wi day sàmmante nit ñi dige bi day sàmmante nit ngir mu ñëw a ànd ak nit ñi ci leen seen dundiin seen jaxasoo ci seen li nga xamante ni mooy seen jëflante bu baax a baax waaye itam taqoo ci mbir yi buñ koy def taqoo ci bu baax a baax waaye itam respecté bu baax a baax waxtu wi nga xam ne moom la ñu wax ne waxtu wi mooy waxtu jàpp wala waxtu wi mooy waxtu dog da ngay gis dañ koy sàmmante bu baax a baax kon nit ki doo gis mukk mu ne man damay xajaloo nit ñi comme ni ñuy xam ne la ñuy xajaloo diw ñoom nañ te diw umuñu tey neew na ñu xajaloo diw ñoom 6 heures la ñu dog diw ñoom 6 heures demi la ñu dog déedéet doggin bi moom benn waxtu lay doon donte nag mën naa am ka nekk Touba ka nekk Tamba ka nekk Dakar mën naa am ñu rawantee 6 minutes yu néew waaye boo koy seetloo ñaari minutes lay doon ñetti minutes lay doon yoo xam ne xëy na du doon sore waaye waxtu dogg moom bi ñu wax ne waxtu wii mooy waxtu dogg moom ñëpp dañ koy bëgg a sàmmante bi ñu wax ne waxtu wii mooy waxtu jàpp ñoom ñëpp dañ koy sàmmante te loolu la lislaam bëgg di defandoo di waxandoo même bu fekkee ne ci julli sax da ngay gis ne liñ bëgg mooy imaam ñu tënku ci kenn nit muy wax leen buñ kàbbaree bu kàbbaree ñu kàbbar ànd ak ñun ñëpp ñu tolloo bu fekkee ne su jot ñun ñëpp ñu tolloo ànd ak moom bu fekkee ne daa def ne ñun ñëpp ñu ànd ak moom ci noonu loolu képp koo xam ne beddeeku nga jéem a beral sa bopp sa yëfu bopp bu boobaa day mel ni loolu la nga xam moom lañ ci diggoon mën nga ko bañ a kii kon loolu day tax nit ki jéem a fexe ba jàpp gi doon benn li nga xamante ni mooy dog gi itam doon benn temps wi dans la adli wal musaawa ak yemoo ak tolloo itam da ngay gis ne day daal di am dañuy naafila waxtu sàngam dañuy naafila yi nangami rakkaa la
comme ni nga xam ne nañ ko baaxoo ànd ak yéen nangam rakka la rakka yooyu nangam nga ciy jàng da ngay gis li ëpp ci nit ñi dañuy sàmmante naafila yooyu defandoo ko waxandoo la nga xam moom lañ cay wax loolu itam da ngay gis ne lu am solo ci kii bi al isaas bi masaati fuqara wal jaayiin waaye itam yëg-yëg bi ngay am ne ndikke ni ma xiife am na ñoo xam ne ñoo ñàkk kon ñi ñàkk dañuy noonu la ñuy xiife ndikke ni ma mare ci biir koor gi am na ñoo xamante ñàkk nañ bu amuñu ndox mu sell mu ñuy naan kon man bu fekkente ne amati naa bu fekkee ne jóge naa fii ban leçon laa ci mën a tiire ban njàngat laa ci mën a am nan laa mën a def bu ñooñee nga xam ne ñi nga xam ne ñiy mar nan laa mën di leen dimbale bu ma gisee teeku mar ñi nga xam ne dañuy xiif nan laay mën a def boo di leen dimbale ci am bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala boole na ma ko jox na ma ko yooyu yëpp dafa am solo goo xamante kii loolu sax moo tax nga gis ne lu baax ci biir social boobu da nga gis lu baax daa bëri ñoo xam ne ci lañ ko gën a taam ñen ñi dañuy joxe suukaru koor ñen ñi ñu joxe ay tàndarma ñen ñi di joxe ak ay ndogu yaakaar naa ci jumaay Tuubaa gi nga xam ne ci lañ nekk ni da ngay gis ne bu waxtu dog jotee day fees dal ci ñoo xam ne ay bàyyi defal yàlla ñoo ñëw dajale ko ñu organiser ko ci daayiram Xadamatul Xidma ñu mën koo jox jaami yàlla yi nga xamante ni ñoo ko yittewoo ñoo ko soxla bu baax a baax loolu itam muy lu am solo loo xamante ni gis nañ ne bu doon toon koor mën naa bañ a amee noonu am na borom am ak borom man-man yoo xam ne jàpp nañ itam weeru koor rek la ñu war a joxe wala weeru koor rek la ñu war a def bu boobaa itam weeru koor bu ñëwee bu ko defee day mel ni lu am solo loo xamante ni kii na bu baax a baax loolu yaakaar na gis nañ ne lu am solo kon yëg-yëg da ciy am yëg-yëgu tolloo yëg-yëgu ànd yëg-yëgu yërëm ñeew di doole yi yëg-yëgu yërëm ñi nga xam ñoo ñàkk yëg-yëgu jox ñi nga xam ne ñoo ay aajowoo yi ñi nga xam ne aji aajowoo yi loolu ci biir weer ko da nga koy gis bu baax a baax bu fekkente ni fawaydu saxiya mooy yi nga xamante mooy njëriñu wér-gu-yaram yu tahirul amaa min al muxallafaat al akli azaida mooy day sellal ba nit ki da ngay gis koo xamante ni saa su ne waxtu ne mu ngi lekk di saqami xëj na biir bi li nga xam mooy rouler machine bi dina mel ni luy sonn léeg-léeg ba tax na nit ki léeg-léeg mu feebar léeg-léeg mu mel neneen waaye bu fekkee ne ngaa woor li yonent bi doon wax ne suumu tasixu woor leen ngeen daal di wér loolu itam loo am solo loo xamante ni nit ki war na koo gën a bàyyi xel bu baax a baax kon nit ki da ngay woor am ci yàlla waaye amaana ci sa wér gu yaram loolu itam loo am solo bu baax a baax yunasiful badan min fadalat rasiba day setal day woyofal yaram da ngay gis ne ñun ñii nga xam ne ñoo war di waxtu wii ñuy wax ak yéen da ngay gis ne ni ñuy woyofee donte néew doole gi mën na fi am mais da ngay yëg ne ak woyofte bu baax a baax ak cawarte bu baax a baax ak jàppandal bu baax a baax ci sa yaram yi bu baax a baax nga xamante ni moom nga sa bopp loolu itam da ngay gis ne lu baax la ci li nga xam mooy day setal yaram yi bu baax a baax ak yi nga xam mooy salte yi nga xam moo ci nekk yooyu da ngay gis ne da koy kii loolu yu xafifu min wataat sama wa saqalil batn da ngay gis ne nit ki bu lekkee am na waxtu yoo xam day diis gan du mën dara day tayal nelaw rek lay bëgg moo tax sax ñuy tere nit koo xam daa ndogu daa di lekk bu géej gi wala naafila ni mu ko waroon a jullee xaw a des tuuti loolu da ngay gis ne dañ koy xaw a tere wala boog sax ngay xadd mel ni koo xamante duy nga boo la nga waroon a kii nga weesu ko bu ko defee lay waroon ci julli fajar doo ko mën a def kon nag da ngay gis ne day woyefal nit ki bu baax a baax day woyefal cër yi bu baax a baax day tax nit ki am wér-gu-yaram bu baax a baax am force bu baax a baax am woyefte bu baax a baax kon nag ak yeneen njëriñ yoo xamante ni incha allah des nañ ci mën a ànd ak yéen ci yeneen jamono incha allah loolu mu nekk ci lenn ci njëriñu koor gi du jeex du xaaj la tu'addu wala tuhsa kenn mënu ko nat kenn mënu ko xayma waaye buñ ci tuddee yooyu jombul dina kii kon nag loolu moo nekk li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci waxtaanu koor Oustaz Ibrahima Tine nañ ci ànd ak yéen xanaa di leen jox di jaji ci weneen waxtaan woo xamante ni incha allah des nañu xool beneen tomb ci biir weeru koor wi ñu mën ko waxtaane bu ko defee itam ñu ngi déglu seen i commentaire bu baaxee alhamdulilah ñu teg suñu baaram foofu gën ko yokk bu baax a baax bu fekkee ne mel na ni itam commentaire yi dañ koy soxla bu baax a baax yittewoo ko bu baax a baax ngir ñu mën a jubbanti ngir comme lii leen neex li nga xam mooy jagal mbir moo ñu yitteel te yéen ñun ngeen di safo booba war nañ ko mën a méngaleeg ni nga xam moom ngeen bëgg incha allah kon nag in uridu ila islah ma sataxtu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu